salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221 wàllum transfert Ansu Fati bi nga xam ne temps yee déggoon ngeen ñu koy annoncé foofu la ci AS Monaco mbir moomu nee nañu kat dinañ ko daal di matal semaine bile maanaam ñi di wax AS Monaco seen yéene mooy Ansu Fati daal di amal visite médicale am ci semaine bii balaa ñu koy génn dal di xaatim contrat ba gannaaw bi ñu amee déggoo bu yàgg seen digganteeg Barcelone ama comme joueur yi dañoo nekkoon ci ay vacances ak ay dallu waaw ak di nooyal looloo tax xëy na yenn transfert yi léeg-léeg gars yi dinañ waxtaan ba déggoo waaye nag lu jëm ci xaatim contrat yeeg yooyu léeg-léeg mën na jël ay bés en tout cas loo ci mën a dégg déggoo moom am na ba noppi léegi nag Ansu Fati nee nañu ci semaine bi la ñu bëgg mu dal di xaatim contrat ba loola nag bu sottee ñoom waa AS Monaco ñooy fay li nga xam ne mooy salaire am ba keroog muy dellu te nag sax mën naa am mu bañ a dellu ndax kat li nga xam ne moo aju ci mbir moomu dafay am lu ñu tuddee option d'achat maanaam bu saison bi jeexee ñoom bu ñu bëggee mën nañu ko signer mu toog ñoom waa AS Monaco bu dee wan na leen du dal seen xel ba saison bi jeexee mën nañu koo jënd maanaam mu toog fa nekk seen joueur Ansu Fati nag joueur la boo xam ne temps yi ay blessure ci at yi weesu bokk da koo sonal lool loolu bokk na ci li ko indil gën a indil jafe-jafe mais ba tey jii xale bu tuuti la at yi demagul fenn bu dee jëlaat na forme moom jàpp naa ne war na mën a def lu réeré ci wàllum football AS Monaco nag ñu ngi defaru ndax dañu qualifié Ligue des Champions ba démb dégg ngeen ñu leen di wax mbirum Paul Pogba bi nga xam ne moom fa lay signé ji voilà donte ne ñoom amoon nañ ñu doole ndox ñoom Lamine Camara ñoo ngi fa woon ñuy renforcer digg bi waaye itam attaque bi kon Pogba plus Ansu Fati mën nañu jàpp ne AS Monaco kon doole ji dolleeku na te xëy na sax du mbir mi foofu lay yem mën nañu indiwaat yeneen i renfort ngir waajal seen bopp ci wàllum Ligue des Champions boobu nga xam ne war nañ cee dem kon ni ki déwén leneen ci wàllum transfert ba tey mel na ni kii di Théo Hernandez moom voilà ak génnam ci AC Milan jege na lool Théo Hernandez moom nag jamono bi nee nañu fële ca Al Hilal la ñuy xaar mu dal di fay dem Al Hilal bu Kalidou Koulibaly déggoo nañu seen diggante kooku nga xam ne moom la ñuy wax Hernandez nekk joueur AC Milan 27 ans la am jamono bile kay di xibaar bi li mu ñoo xamal daal mooy wax ji fi mu des mooy ci diggante club ak club muy AC Milan ak Al Hilal te wax ji sax ñu ngi cee waxtaan sori na lool bu fekkente ne lépp sotti na kon kooku nga xam ne mooy Théo Hernandez dina dem ci Arabie Saoudite kon signé ji foofule club boobu ñuy wax Al Hilal bi nga xam ne mu ngi ci coupe du monde des clubs bi ci jamono bile voilà ku ci mel ni ñoom Ronaldo di ñu ngi fa ñoom João Cancelo voilà que joueur yu am xarañte ñoo fa nekk jamono bii ñuy waxi ak yéen voilà européens yi bëri nañ fa lool kon ki nga xam ne mooy Théo Hernandez bu fa demee it di nga maam da leen di gën a yokk doole rek te wax jëne nañu sori lool bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi bu dee Paris Saint-Germain ba ñoom ñu ngi wéyal seen yaakaar ba tey ngir jot ci kii ñuy wax Ibrahima Konaté moom nag joueuru Liverpool la te nag ba tey jii moom pareegul ngir prolonger contrat bi Liverpool ñu ngi doon wax ak moom ngir bëgg yokk contrat ba waaye kii di Ibrahima Konaté ba tey jii maanaam ay mbiram leeragul yokkagul contrat ba te nag sax bu ñu sukkandikoo taskatu xibaar yi mel ni déggoo jegeegul pour am ci diggante mag ñooñu di Liverpool nag daa mel ni seen i mbir taxu koo gaaw ndax su ngeen bàyyi xel at bii ñu génn rek am na ci seen joueurs yoo xam ne daanaka xaw nañu dem bokk na ci ku ci mel ni Van Dijk ak kii di Mohamed Salah nga xam ne ay cadre yu mag lañ ci équipe boobule bàyyi nañu leen ba saison bii waaye ci jeex daanaka ñu soog a am déggoo pour xaatim seen i contrat loolu nag wóorul te Ibrahima Konaté bii boo moytuwul foofu la jëm ak ñoom benn ata des ca contrat ba fan yee ci ginnaaw doon ngeen dégg équipe bu ci mel ne Real Madrid waaye Paris Saint-Germain kon fi mu ne nii moom itam xóotu na ci te nag yaakaar bu rëy sax la am ndax njott nañu ne mën nañu am ndam jot ko ci li nga xam ne mooy free transfer maanaam jot ci te duñ ci teg benn koppar te loola bu amee nag beneen perte lay doon pour Liverpool ndax kat bu ñu bàyyi xel joueurs yu mag yi nga xam ne jamono bi am nañu leen voilà mel na ni ñu ngi rocceeku benn Salah ren xaw na dem dañoo am chance mu mujjee yokk contrat ba toog te gis ngeen jaloore ji mu jot a def ren ji ci English Premier League bu demoon tey ji voilà ñu ne meilleur joueur ci li nga xam ne mooy championnat bi dem na loolu gars yi dafay nekk lu doy waar te dernière minute la ñu xaatim contrat ba Ibrahima Konaté mii foofu lañ jëm ak moom te ñaari équipe yi nga xam ne ñu ngi leen ciy tudd ay équipe yu mag a mag lañu boo moytuwul salaire yi nga xam ne ñoo ngi koy teg rek war na mën a tax li nga xamante ne mooy joueur bi bañ a xaatim sax ab contrat am waaye loolu yëpp xëy na yeggaguñ ca fi léegi déwoon xëy na li ci xaj bari na waaye daal ak loo ci mën a dégg ba fii ñuy waxe yéen maanaam déggu amagul te Paris ne nañu mu ngi dundee yaakaar bu baax ndax yéene bi mu am moo daal di koy jël yóbbu ko boole ko kooku ñuy wax William Pacho dal di am aksi bu dëgër këcc ñoom waa Paris Saint-Germain ñu ngi liggéey ci loolu Enzo Maresca moom am na beneen jafe-jafe gannaaw Jackson bi nga xam ne amoon na carton rouge te loolu li muy wane mooy match bii di ñëw du ci bokk mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax voilà ci Reece James di seen capitaine dafa am tawat te du moom kenn sax de même Colwill dafa tawat ñoom ñaar ñi ñëpp dañoo feebar yoo xam ne moo tax ne nañu bokkuñu ci entraînement yi nga xam ne Chelsea football club mu ngi koy amal tey ji voilà loolu nag nekk loo xam ne gars yi tee na xel ndax Chelsea bu fekkee seeni joueur dañoo commencé yi tawat di tëdd yokk ci kooku di Nicolas Jackson bi nga xam ne dégg nga maam mën nañu jàpp ne attaquant bu am solo la woon kon bu fekkee noonu la demee da ngay gis ne maanaam doole ji kon day wàññeeku te Chelsea nag fi mu ne dafa soxla li nga xam ne mooy ndam ndax kat match bi weesu dañu koo dóor te foo mu dëggal boppam ci match bu mujj bi gagné ko bu fekkee bëgg naa qualifié jàll ci li nga xam ne mooy beneen tour bi ci kaw loolu nag élément yépp lay soxla voilà léegi nag comme Jackson moom leer na ne mënatul bokk Reece James bii ak kooku di Colwill bi nga xam ne moom ak central la ñoom ñaar ñëpp ne nañu dañoo tawat bisu tey bi te bokkuñ ci entraînement ñu xool ndax fileeg match ba dinañu mën a wér ba bokk ca match ba am déet en tout cas lii xeeñ neexul